Wow.
وأنه وأنه لا إله إلا لا إله إلا لا إله
فإنك راحل فلا بد من ذلك. نجيب أغسوف بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنام وآله وصحبه الكرام وعلى كل من والاهم واقتدى بهديهم إلى يوم الندامة. الحمد لله
الحمد لله رب العالمين نغي جيغلو نيب دي نيان يالا توغاي بي ني توك يالا نانوكو نانغول موم يالا مي نانغولب di ñaanit yalla bu fi shaytané am cër yalla bu fi shaytané am cër liñu fi def lepp rek yalla nañ ko yalla nangul li wajhihil karim bi jahi khairil khalq xamna sumay kaddu du ci bari damay sante ginnaw ba nu sante yalla julli ci baye lay mi yalla yoni maangi dalé suma tiant ci ki ci bir muy serigne ablaye ak njabotam ca togogo nak ñu koy jël diko tek ci loxo taw bu tedd bi muy sayidina lay mu serigne ablaye mu ngi ni tog ak magam di sayidi ciow mu paparan tog ak bay mor mu serigne ablaye njabot gi ci dess duma len lim ñepp nga ni tok nu ngi gëreem mak ñepp magi diine jep ñu ngi len de gëreem te di len jaal li ñu bokkuli li ci dess sayidina insha allah bu jele mom dinako matal fi may wax fi may tek sumay kaddu insha allah moy di wax ni soxna si fi joge yalla nako yalla doli leer ma ngi bu li may wax nak defena Musa mi tok ci kaw suma ko waxon mu wax luma waxul libas ndjay mi ci bir suma ko waxon li mu wax luma waxul ala ngi tok ciowlay mu ngi ci bir te ba fay mu ngi ci yoon wi ak libas manam ki ñu tok tay di fi di wax ak mom mak manam li may wax jëluma yi fi jambu demba bi mu genné aduna bo limé bi sama baye bolé ma man ak lali demba lay mat à peu près 40 ans defana ñen fukki at ak du ñen fukki fan ñaar amna ci du neex lol waye itam du naqadi lol 40 ans demb ci lima fateliku ci la yalla dogal nak ma xey gisuma lali ñen fukki at yoyu mané lu neex lool mu ngi ci waye itam nit la lu ne nak amna ci ñen fukki at yoyu waye la tax lepp di lu neex lepp lu serigne ablaye la lepp dekk nañ fu ne kamba den lañ dekk kamba den lañu jëk dekk ba niñu taxo geejja way andat ñew fi lepp nak nu ne objectif bi di ben moy serigne ablaye bu mu soxlaal ken dara ala jamdi ma ngi ziar bu baax xam ngeen ni ci kaab bi di souf ak ni souf amé solo
mam jone amone nafa lu bari ci gap bi xamna na itam dañu ko donolé xamna la ca sam badjan la li am xam ngeen num ko def leku ci 1000 francs té damay wax né man mi di wax ak yeen su ngeen ma sa tok fi ki di taw seigne blay di seyna bari na lumay soxal ci sa saxal ci samay nop moy mom sa bop man bokana ci serigne ci mom sen bop yore luma layen khalis dama len ka dan wax fi ñaanuma len khalis bu ngeen ubbe téré itam du ngeen ma ca wax luma xamul ñeen fukki at musuma tok ak soxna si neka man dama soxla ñaat témèr amul manam bangine yorul khalisu ken ndax musuma tok ak seigne ablay man neka soxla na 1000 francs waye nak buma soxla yalla fajj ko buma soxla yalla fajj ko ki ci bir di tawu isa bayam soxla ñu sekkatel ko ne ko ne yalla wacce ndamba ndab ca kaw mu wacce ci suuf mu def ko waye tawam ku ko dawal yalla fay la la fay la lali djel suuf si djel suuf soosu wacce ku lepp def ko khalis ne ma teyel ablay ciow du lepp du ñaan lu mu soxla jeelal joxal mako defena xam ngeen ma bu ngeen ma massaan gis ma xey sol trey wala equipement gaddu sak fu sama keur papa ne dina fa yobbu dépense defena yeen ñep xam ngeen bokko na ci mom soxna ci ci ñi daan dimbali seigne ablay ci lool dem nañu bes mu wanja ganjar wanya bamuy ndangam ci million mu jaay na ma dencal bu sa bay soxla motax man duma wax ñak ndax ko ñak moy ku reccele lodul jot waye ku denc fu yakka kat dotul ag ñako ñako len rek la bëgg wax man dama bok ci ñi gis luñu xamatul ma ngi wax ak la yeen yeb kuma mëna wax li xew ci diiné ji lan la ñak teggin teggin ñak kersa dëj comme colé dara fiñu ne may yeen ñi gën di xëccu buñu leen di suuri te buñuy dund faalé wu leen leen lan gën leen di xëccu niou niou xey teyep bañu war ko denc ay nit ay gune yi ndaw moy xol kanam yi xawma ci kenn kenn li ci dess moy nañu jël suñuy matukay wala man ma jël wala ma jëgal ko sama bop am dalu bu fi amate ciow lu reey dina ay gune yi ndaw waxna ne ma ko setlu depuis dejuma jaara ci la ko jëk setlu deju serif woseynu deju boga woy fuma jëm teye de teye ta ki ngay joy bu dundé falé woko bokk nak ci lu mu ñak ca naka xanta nga tas di jëk di ginnit ak ci bokkam bes jot ngay xëccu loy xëccu loy xëccu munafiqun khullas munafiqun khullas munafiqun khullas ñaar dafa am nañu delu ci le bay lay wax li ñu def togaay bi ñu tok bi bi du sunu bay lay neewul keñ bu ngeen deele dajale len ci kat comme ko ñoko sos buñ ko mënul yewenal nañ ko bayyi bay lay waxul li
newul kembu dewe dañu len sikkar fañu sikkaré wax nako bu ngeen di xol sikkaré tu len becc buñuy dem kenn sikkaru ñi yor niw bi touti la ñoy sikkar ñi ci dess ñu ko dé sédef li bay lay waxuko digelu ko wayof waxuko wa kambenen du yembal du malika du sunu limam kon nak noko sos nun nañu ko yeleenal wala ñu bayyi bi ci dess moy sante seyna lay mi li fi ne moko mom seyna lay mi defena seydi ciow mu bax mi wax nako kambalen dej ne da fay nit ku yekki seyna jeug ci sama kam kaw xam ciawangi ñewuma dej ba waye wax nañ mako bekk ci lool seyna li fi ne boko mom ni buma ilifé le ilifé xalé deugal wala du deugal xalé ni buma ilifé no le ilifé gune yi yeb bo xol depuis barke demba ay dom ay rakam ñoo fi ne defal ke li 3h du matin la djok fi ba 3h ñu ngi fi kuma xol rek budul dom ci seyna rakala wala muy jaar baat manam walker limabu ñoo and ak li ñu tudde groupe bas defar li lepp kon li fi ne seyna laye ko mom seyna mom lepp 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 defena gis nga ñaar nit man nako amna lu seyna lay buma don joxe ci ru mak duma ko jox damay jël cer bi ne mak waye kan mo meuna meuna programme nak programme mak ci yalla wala baye de gene ka amban yalla ko joxu ceeram cer bobu nak mu tawé ka bamu mat seuk ndax bamu ñewé la ka fa war ci kër gi def nako ba ala démé wax nako lamu gëm ndax bokul ci ñi naxé ki tok nonu itam nak lay dello seigne ablaye am nañ jabotam gu top ci mom rek ñu ngi tok ci bir ak mom defena bi mbir mi xewé doudou maktar di xarit seyna mi di doomi seyna ma jonne ñew de tim soxna ci rangon ju tour mu tey sama loxo ne ma ya ñak ma taxaso seydi kan mi mo ju don defal seyna ñu ngi gëreum seydi kan bu bax ñu ngi koy gëreum lu ko war ci kër gi def na ah nonu mu ne ñu mom doudou mu mam jonne fu ngeen ne sama yon neeku fa ah ci la seyna joxe ndigal ne fu mag fu rakku seigne ablaye ne nañ la wax la xew mom du maktar iliman doomu mam babakar jit len fi taxawul len taxaway bu rafet mom do maktar iliman jit fi magam ak rakam taxawal len fi taxaw bu rafet defena gis ngeen bi pap momadou lamine ñewé andak suñu bay mam jit ne yeuf fi rafeté wa gañ ndax ñun dañu am leneen luddul li big ba légui gu neé taxaw xalé yi big ba légui ay baay taxaw seyna mi coordonné lepp jërëjëf yalla mi fay yalla na la fay le sayidina ciow bu bayran wax lay wax seydi ciow mi wax na ci kambenen wax bu reuy moy bu ma kenn fenkhal ak seydina buñu kenn itam fenkhal ak seydina mi ndax ku ne la nga rafet la yank tey seyna mi da fa rafet dañ koy teye ndax nit ku ma gëna mëna solo ne fi da fi ne da gën ba appiyeré ku ma gëna mëna solo tok fi ndax am na fi nañu delu ci li fi mag ni bayyi damay len di wax ben anecdote gis nga li xew tay xew wax nañ ñi fi lu nek dem nañu banan ñu lu gën di wuti geejja way manam da gën di don téré topoto Serigne Ablaye motax len ci joy duma saf ndax dama yag xam li fi xew safuma lali dem na nun dañuy dem nan lañuy def nak ba refetal mo fi ne lolu rek fi ne fa tabarakallahu
gis ngeen aduna ay xol la am ay xol lo la am xolu xol yi moy baylay la baylay moy xolu xol yi bu baylay de xolu xol yi nak njabotam dañuy doon xolu xol yi cela veut dire njabot gi bi dundé lepp dund su dundé lepp dund waye buñ sagane bama waw lepp waw ma sha Allah dañu xey dañu xey sam papa yeungu yeungu sam badjin yeungu yeungu am jigen ju fa ne dal dina ko eh diw de kumu dogal absir tubay jang lay xaar olof kumu wax lolou xam nga ko manam gis ngeen man tanguma dafa am yuma saful man duma tass ak yow geej nga jaay ma xorom nga wat ci mbedd mi joxat ma xorom beug ma gem lu ne sukar la ndaka ablay taw kumu dogal tubay kumu dogal mbuba tubay sir tubay da nga lay xaar mané jalañ naka bajjan lu xew muné ma du dara manaka légui ma xam ndax dara lak du dara genn tal jël auto jubal ci yof amna ku né aljana muy sam bajjan ay sen jere jef la gis nga bajjan ay sen mu sayidina ma ñoon bay ran ciow mu sayidina ma ñoon kérok bima ñëwé deuk aljana mu no ngam bima ñëwé ci paparane fekk ko ca bangu xeer bu mu tok bima xene lay muxtar mu ne beurit nama lan la man nak ouyul sam badjan ay sen dafa sepp tankay xam nga luma wax lu xew luma def mais nun est ce faaletu ñun faaletu ñun nit ñun sax bay deglu jigen bima xene ouyul sam badjan ay sen daf na ma dom luma defati man nak xawuma ko di ñewal wuyu mu ñew ak farok ba sam fekk auto bima yor kalando la ñu dugg ci jubal malika mu taaj len may genn mu na ma togal di wax ndax raan degg nga lima wax ma ciawi ko dundoy lo mo wax lay def am lay ciow degg nga lima la wax ma ciawi ko dundoy li nga degg lay wax li nga wax lay def fas lepp te lepp wer wu ne soxna soso nga keur ga mu ga geejja way di rabba ba yi ag fi tay mané kon mak ñooñu bay raan ciow sama badjan ay sen jerejeuf waye li xew tay ci kilifte fu bay seydi ciow la amé nak la amé la amé kon bo bolé lolou lepp fan lay dolou ci njabotu limamu waye njabot gi yalla nañu yalla dimbali bañu don ben say nañu don ben say buñu naxanté buñu xébanté buñu maslaati biti naxanté ci bir buñu maslaati biti di naxanté ci bir ko gis fo loxom ta so dabe wax la den ay taxan ay tiaxan rek la ay tiaxan la ay tiaxan la tiaxan la ca dess moy defena lali ko ko ma sa sik ci taxaw seigne ablaye nga ko sikke moy probleme seigne lali mi ak mag ñu bax ñi tok xam nga ki nga xamne la ngay waji deal xam nako so ñe mu yakko diw dara neeku fi lu sama bajjan don bañ ci kër gi nak defena tay lañu koy gëna bañ mom lañu wax ko defina buntu bo fawé ubuku na fi bu yebo nga dem geej ben fawu kay ma su fi ne te du fi ne serigne ablaye ki rakam ñu ngi ci tok seyna ñaari seyna ya nga yombul te defena kër go xamne bu musa geey xeye tok fa don absurde ni bay njin ne ci bunte ba don gardien bi am sey mi xawma xawma aza ku fay dug nak daga xam loy xam ba pare leg leg ci sa bay seydi sa ngon gu nek bay mo ñew inspecte lu fi xew bo lek rakka yi ndi jarbat yi xam nañ li xew fi len rek lañ bëgg moy buñu kenn andi fitna soxla wuñu fitna bajjen dund na ci ngor seyna dafa tontu nit yagul wax mu ne ko diw mu ne ko dem len du ngeen defal seen keri pap di ma jaxass ak sama keri pap seyna la yingi tok manam ku ne jaba wayju sa wayju soxna samu jël nanko fonke lu raw lolu nun lañu fonke ci soxnay baye motax mang kay jale nak kumu ma sa jël fu soxna seyna ibrahim ne mang ngi lay wax sigil ndigalé
kuy doomi seigne ablaye kuy doomi bayran seydi taw manam kuy njabotu bayilay mag la nan sigil ndigale waye gay yalla bimu jele lamu manatul yalla manat abdul lu manatuko xam nga lu mu manatul moy bind ku gën limam manatuko ndax dotu ko def walé ju nunu bok li nga xamné manatuko ndax li ci souf lolu war nañu ciabuxé baylaye gën ci lepp lu mu bind lu yalla bind baylaye ci gën lu mu bind ko mu bind mo la gën mo la gën ñi ay dom lu ñi ay set ñi di ay sahaba ñi di ay topé wa gañ li ñu bok tek dara mënatu ko fété kaw ndax yu ñak fayda yi ci souf war nañu ciabuxé bimay tejj sama wax moy dañu dem Casamance moy balé yu ngeen di dégg bari na ko leen kay wax xamu ci dara bañuy dem ben auto la kenn topunu kenn aljuma lañ fa dem biñuy dugg Casamance note de piste bar la bimay yégg ak goor gi ci pont wu budodi ñu ngi note zawal minté di def konwa genn jëm guiné bissawu kérok le sénégal jëk am ciow fital ak guiné biñuy duggal ñu yek sam papa na yalla ne jam ancien soldat bu gisé soldat yi ndew en mouvement day xam lu xew mu na yalla ne jam ku ndewon ci auto ba mom serigne ablaye baye ndim mu dof ni kérok ki ñu dawalal libas ñay demul kérok libas ciow libas job libas ciow mo dawal auto bi ku ñu fa fekk après nga ñew ñu tok fa nak kérok papa ndoy mi baye isa magni ta lañ ñu fekk ca dal ba nak ñu nexu waye xam nga lu tey keymane biñu démé bañu défé na lañ doon am ña doon def lañuy def défé na soti na té lepp yaqku biñu ñëwé ba tok serigne ablaye sumu ñëré yi ku ñu naan goor nga mo la man ku ñu naan goor nga billahi ki ci biira la man am nañu xam nga lutax mané mo la man amna ko xamné ci ñun bi bal ji také ba ñu ñibi auto bi mu dugg dafa yegg bal bi toj mu xam balu football la car bi yegg mu na teuf mu def na grenade la xam ci auto bi serigne ablaye il était visé yalla rekkel ko mu ñew suñu yere yi ñu tek ba jël tok ci lal bi joy la la ngay joy rek leg mu xol ko ndek ragal bi dañ de allahu akbar julli ñaari rak la seigne ablaye julli sam ba jël ci kaw lal bi mu ngi ci room bi ma ngi taxaw musulman selmal nak na yag ba yag ma deg muni du ye nak man kumi waxal mu ne du ye nak man ye nak yalla mu yoni sama mam ak sama bayina kérok li la tejo wax ba ne kendang boma nak soxna si tay amna lo xamne lay xew bu xewon ba legi nun ñu ngi jangal ñetti fatay ñetti rek la waye yalla musal ñepp nak lan la bëgg wax yalla mi sama bayilay samba keur gi samba diine gi samba seigne ablaye mi doon wax baat bi ñu pexel ko pexe mu reey momu yalla musal ko musal gu reey gogo gañ yalla momu nañu doy ko xem mam doonal deñal ñoon yalla da ngay deglu wote ba nga am xel te am teggin di tok ak ñakay tibbi te bul deglu gañ ay reg bay dex di poukere lulul diine du ay teggin lulul diine duy teggin lulul diine duy teggin mu ne daño melni ñuy sabé mbokk yi defa na waxtu wi dem ba kenn tanul kenn waye tay ku xey ndekki nga ko am guru yeey nga bi añ joté añ ngeen ma ngi tok fi di xol biñuy tass bol yi kenn delawul sa bol ibbu kenn delawul sa bol leg ma gis ñu tass mbuusu ndox yu sedd ta xamna ne nak bu reer joté gañu digeen di reerat ci keer ye nanat lu sedd manam ku defal lu bax ñak nga
ñak nga lenn nak mang koy sédé diko sédel sayidina mi moy sayna bu so yalla li nga dey al mi lol rek ay am ci kër gi ndax sa mbokk yu bax yi say rak ak say mak duñu fi gej dañuy wax te insha allah li ngeen di bëgg rek lolou lañuy def ndax soxna ci dey lolou dong mo doon bëgg bëggam yeen ñi tok lolou moy seen bëgg bëgg lan lay wax nak jox leen jox sayidina mu tej mbir mi moy insha allah bes biñu jappon wara ndukkel seigne ablaye dañul dindi wuñu ko ndax fawunu buñ ko dindé day mel dañ don daño def lu joyo bëgg bëggu yalla wala bayilay fawunu dañ fi dajawat bes ba insha allah tudd fi yalla ñaanalat ko ñaan nak ki fi na yag fi bayilay neena alay salam buñu xeb di wax serigne ablaye yalla na fi yagate wer sama mam neena buñ ko xeb bes bobu dañ koy maintenir mu am ci njital domam ju bax ji ak yi magam ak rakam ak jital baxam baye yu bax yi ci ma sha allah bayilay alayhi salatu wassalam neena de bu deful lak bu bettewul deful lak war man demb la ma sa tit ci addu demb parce que man ñima xam ñep xam nañ man jooni nit def ni ñu de sama yonneku ci waye demb bima ala mi fage man wal bit xawma la ala musuma fa lu ne xalat nako mu ñew mu dama soxna ci dama yegaat na wacc di daw ci kër gi entrer xawma lu may def 40 ans kuko and ak nit ci ngor mu goré lo def baxna lo wax baxna su méré bu déggé sax baye ngine baye la liberna bo né baye ngine mu né tek di la dégg luma soxla mu nga ca ma wax len légui lima len wax mosuma ko né badjane may ma 1000 francs waye nak comme que man Seigne Ablaye moy sama sëriñ mom la jox sama ru jox ko sama xol jox ko sama xel di ñaan nit yaram bi bu ko soxla naka jël ko koy sama sëriñ mo mané mu ngogu né ma nokay tuddé ndax dang kay tuddé tante wala badjane man ko bayil mo tuddé ko badjane ndax tante wor billahi man ko papa nak tante wor munama man ko duma ko waxtat duma wax la li tante badjane lay wax waye reccuma te defana Moussa mi libas ndjay mi sama gañi mora ngi tok takusan gune ñoy ne di yey gerte bay seydi sar gañ am de gañ libas ak gañ defana nak nun amuñu rusunu ci œuvre soxna ndjon soxna seene bi ñon lali rusunu la ko wara la bo wara def def nako nun nak nañu li nga xamanteni fa tabarakallahu mo nu war bañu ñëwé gëdja way bay isa ndjay ne serigne amlay waxal mu ne ko waxuma bay isa ngi tok ndax fu def tew wax amatu fa bëre place bay isa ne ko ñaanal mu ne ko isa xalé yi ma gis tay ku ñu ñaanal yalla nang wa gon gañi Seigne Ablaye do waxantu yenen taka don xaar mu ñew bu jela xalé yi jox leenu ciir baye lay ni diina ja xalé ya ndax ñun li ñuy def ci doon ay xalé ndax mengo na nak ak esprit diine ci génération bi génération eppal la leen tudde eppal dañu eppal ku ci ne bo doylo sa kër xolal sa bop li bokul ci diine ja wacc ko la upp ci yow wagnuko way wagnuko way addu debi tok diñu xol sa kilifa gañu ñi ñe ngay yuxu ñe ngay xaccio way mané gatchal way leen rek moy dal sama xel man dama xamnaane Seigne Ablaye du jitu lu yaxu ku mam bay xol nek suma naré ñak amal mam jonne kay ay sama lepp baye seydi ciow jeul leppam jox ko papa ran nan
sunu nop nop ablay gemnañu ablay gemnañu ablay sama nop sama do wax nop ablay sen nop ci gemnañu ablay way ablay ni du jita lu yaqku legui nak gañ nak il reste maintenant à savoir nan lañuy def ba far ak mom waxna len ci façon bu ne nan lañ cey bëgge bëgg seigne ablay du ëppal seigne ablay ku ëppal xamoko ku ëppal bëgg nak dafa ma sa dal dafa am fit dafa jang dafa xay dafa xay dafa xay maso leen fekke fu mu toge ci tante sax di waxtane Casamance ndax dalam dal gañi buma appelé ci wax ngeen balma suma len djégué ngeen balma wayé nak kon gañi lali fajaru na dem njabot ji taxawu nañ ko ñepp jere ngeen jëf ndax nun nak nun kan mo ci xam kan ngay dem dañ ka xam buñuy dem lu yombal suñu dem du lu baax suñuy duggal ci bammel luñuy yobbu du lu baax suñuy duggal aljana luñ fa fekk du lu baax kon gaay ñi nañu nek ci lu baax loolu nak lu gën topoto ci bok nekk fi gaay ñi kon gaay ñi ma ngi fatelu ko amul li ma leen di wax ma ngi bayyi ala taxaw ni kéro xalé bi ma yoni mu joggé mali aksi andil ma ñaari mbuus ñaari yere yi pour baye ablay ciowla manaka bi ciowlu serigne ablay appel bala inshallah benen mbuus bi manaka bi ciowlu serigne sama badjen lali la at muné man lolu sama waref la bima ñew fekk mu tok ma jox ko ne ko bu baye abo yu baye abo ngi yu baye abo ngi yi nak ya ko mom mu xol bu sam pap xol bosam dadi jog taxaw nema bu fekke badjan moy baye fo beug dem di nga fa dem lo beug di nga am buma kap jambour waxon duma saf way nak domi seyna ma jox soxna seyna ablay gañu bo waxe yalla man nako am lolou ma wax nak mom le cheikh ak sayidina mu seyna ablay cheikh ak sayidina mu bayran cheikh ak mo cheikh ak am ndek njabot gep mom le cheikh ak musa ak libas nyaay mi ci bir ñep manam lu nak sunu badjen jam rek lañu cheikh ki nga cheikhal jam xam nga nu mi feñ so deme ba njum tay am da ngay na wara joté cheikh mbacke mi buma ko bëgge su naré doko ne war ngeen deug ciow waye lu cheikh def manaka bax ba mu dugg ci mkan ba taxaw duma gor ma ngi jël sama ñaari loxo yi diko tal diko talal ci ki mom lepp di yaakar ci ki mu jox lepp muy bayilay yalla mom lepp bayilay la jox lepp bayilay jëlat lepp denk ko ibnu maryama mam jion nak jël mam bayisi mam sayidi jël tay bi jaag yef ci denkat sayda ma ndor mam babakar na len mam mom lepp gañi ma nga yaakar ñi ci kër gi de len yaakar ci diine ji diine ji ko yor keur te bëggo mu yaqku bul ñaan diine ji yëngu kenn bëggul sa cartas bu kenn ñaan keur gi dara yëngu fi serigne ablay moy khalife bi mo ngi fi njabotam mom mo ngi fi gañi dama soobu ci gol soppa nga nay ragal na yi fi daane bolak rabbi bon yek li ñi tebe ba yag mu ne waaw maaw li ñi sakku ci bon bon li ñi sakku ci bon bon ba teeno rafet fa mam lu teeno la bat mbaxam gi ba wesu dende bi salatan wa taslima ala khairil wala baylay limam lay lerami mo raw yu jant bi allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallam jere jeuf sayidina mam libas yalla na yalla fayla.